94 Walf Sénégal dellu si di leen di siyaare mboolem ko toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal lay jeex na de président de la république moo génnal boppam dem ca daral ga waxaale ñaari xar mu nekk 160 000 loolu moom am na lu muy tegtale loolu mooy kenn ku ci nekk mën ngaa amum xar ca la nga tollool ndax président moom koo xam président foofu la lépp yam moom wax dëgg yàlla voilà grade ak classe foofu la yam ki ëpp classe ci Sénégal daal moo génn doxante ak tànkam dem ca daral ga mënoon naa jënd xarum téeméeri junni de mënoon naa jënd xarum 800 000 mënoon naa jënd xarum 1 million mën na ko mën na jënd ñeenti xarum 1 million waaye ñaari xar la jënd xar mu nekk 160 000 loolu lañ wax voilà léegi kan loolu lan la mooy maanaam kenn ku ci nekk loo am mën ngaa amum xar lay jeex na voilà buñ leen teg lu ngeen mënul voilà tabaski bu ci kenn tegoo loo mënul li nga am fii lu waay am mën nga amum xar lépp lu waay am rek mën nga amum xar tànn nag taamoo kay lañ fi wax voilà ndax président waree na aw yoon de bu ko neexoo mën naa toog pale yónnee lu ci demante ay daral waaye daa wàcc ci terrain bi non neexul ba neexul waaye daal am réew daal ki ko bëgg dëgg nga koy jox ki bëgg am réew dëgg moom nga koy jox maanaam président bu bëgg am réewum dëgg nii lay doxee parce que lii bari na ñoo xam tey ji bu naroon na jënd xarum 1 million duñ ko jënd ndax danaa sun président ngi nii jënd xarum 150 000 dong sa waay xaaral ma denc sama kii sakkanal wallahi laasim non ñii daal sa waay ñun daal yàlla dimbali nu ban yëkkatee sunum réew jox ko ñii ay nit dëgg lañ ñoom nekkuñu fi di wane woon na ñoom ay président lañ de xam nañ ni naam ay président lañ mën na ñoo am lu nekk waaye defuñu ko de dañuy jàngale royukaay lañ nag ndaw ñi xool leen ci seen moromu seen bii di Bassirou Diomaye Faye di président de la république ndaw lu ci nekk boo yoree am xar war a jëndal sa baay wala sa yaay wala sa kër loo yor mën nga amum xar voilà bu kenn xeeb dara voilà waaye yor xaalis bu baree ni xarum 1 million laay jënd wala xarum 600 wala 800 000 wala dinaa appelé président am xar boo ko defee di jéem a jaay ndax bu tawee jàllee da nga jooy de voilà ndax xam naa ne moom ku liggéeyatut fii ci réew mi moom liggéey fi tax am xaalis léegi du njuuj njaaj de te njuuj njaaj yeeg yenn bunt yi yëpp day fatt waaw day fatt ba maanaam kenn dootu am benn tur boo mën a jaaree pour maanaam xam nga di pasar pasare ab xaalis di am ab xaalis di ko pasar pasare voilà di am ab xaalis di ko pasar pasare dootul am ndax dañuy fatt buntu yooyu liggéey rek boo liggéeyee rek am voilà te boo amee nag doo ko yàq voilà kon yaakaar naa ne tabaski gii kenn ku ci nekk yàlla na yàlla may am xar da ngeen roy nag ci sunu président bi di Bassirou Diomaye Faye war na aw yoon daal voilà def na lu noble ba mu fa jógee nag daa demaat nag fële na la ñuy jaayee daal yi nga xam sénégalais yoo ko liggéey ay waay lii neex na waay lii de kenn mës koo gis daal yoo xam sénégalais yoo koy def jaar na fa voilà mu ngi doon